Connaissez Young Money, Cash Money, billionnaire. Voici John Money, Cash Money, milliardaire. Monsieur le procureur, tout le monde fait des erreurs. J'ai été victime d'un trompeur. Un vrai menteur, soi-disant promoteur. 100 millions d'euros pour 100 concerts. Ndekete yo, c'était un faussaire. Sega miliaryo sama talamo makomay Beyoncé musul ko go fay Police moo ñu jëlee de loin dañu xaar ci point teg ñu ci coin man bàyyu Wally ak le malien bari bës ni machu dañ ma liggéey li ma koy réccu John Mbaye euro balago dollar ñu di ma waxtaane en live. Merci pour ce reportage.